assalamualaikum mbokk yi en journaliste national international mag len di nuyu sama collègue fi tok te ñom ñep nek ay candidat ak ay candidate tay sun jotaay bi nga xamanteni mom lañu dajje pour wax askan bi bu mu joomul bi bokk na ci jotaay yi ëpp solo pour askan duñu xaar duñu deg ñu bokkon ci candidat yi nga xamanteni dañoo bokkon ci ñi laaj baatu askan wër Sénégal dalu suñu parrainage dem conseil constitutionnel déposé ko ñom nuñu fukki paré ak ñaar ño ci baxul ñu bayyi fa suñu calé ñu capture suñu données ñu ñëwaat ñu ñu 15694 nekku ci fiche électorale liñu dal nak mo dal ñëpp waye buñu jappé ni paru ñu pour ñu baña dem ci élection yi moy tax ñu décourager dañu nax seen bop ndax suñu combat dafa jitu parrainage dafa jitu nek candidat askan yu moñu ñor té combat bobu dañ koy maintenir jusqu'à résumé Macky Sall jogé fi bob bi nga xamanté lu dal askan mo leen ko tek ñi fi nek ñepp kenn ko amna lu mu la tek ñi teñu leen kasso ñi yak na seen bien ñi ray nan askan wi ngir seen intérêt bop lolu bu amé nak ñun ñepp kenn ku nek sa responsabilité moy askan yu jël seen matuway ñu diriger leen sans résumé bi le 25 février bi nga xam mom la ñëw 2024 ñu tek fi manam nouvelle alliance bo xamanteni moy dirige Sénégal pour que Sénégal mëna jëm kanam ndax japp na ni conseil constitutionnel comme ni ko waxé ñun buñu démé ba dugulal recours dañu sukkandiku ci arrêté ministère article 4 wax ni kat biñuy dajé ñun ak wa DC dañu wax ni kenn mënta éliminé candidat loolul carte d'identité bi nga xamanteni moy date bi muy jeex lolu kess la mëna éliminé candidat lepp leen lu mëna doon buñ ci jume mëna ko défarat mais amul ben candidat bu tok fi bo xé éliminé la lolu amul condition conseil constitutionnel reconnaîtruñ ko gëmuñu ko faalu wuñu ko dañu combat bu absolu bi am biñ bëgg ñu mëna ko atara inshallah té liste bëretul motax dañuy ñaawlu li nga xam mom la conseil constitutionnel def ndax réew mu tak conseil constitutionnel moko tak buñu xolé ci Mali xol ci Guinée xol ci Burkina Sénégal wara def attention ta bu Sénégal atti wul ab xolo dana atti ab xex ndax li la duñ ko bay ta bu mané duñ ko bay mom xamna ni ñoo duñ ko bay ni parce que fi ay gor ñoo fi nek ay jambar ñoo fi nek lu askanu ñor ñoo fi nek bu doon suñu intérêt donc tay di duñ nek fi dara suñu bop mais dañoo xamné askanu dañoo sonu te dictateur bi dañu su muru Macky Sall tej ñi ray ñi ay ñi pour ñu bok lolu buñ ko fi arrêté wul fi ak 2025 bu ngeen xolé ba sagal ba tégal fi régime bi fu nek muy Amadou Ba da ngeen di dé juroomi at yépp ñeppay faat kon mom kenn ku nek sa responsabilité moy référendum lañ jëm 2024 référendum la référendum bi nak moy yeen Sénégal da ngeen bëgg liberté da ngeen bëgg institution bi dak da ngeen bëgg jëlat seen réew seen kom kom ndaw ñu dañu wara am liggéey wa wala dét jass ci yeen inshallah comme ni ko waxe kanday dañu dajé num gëna gaaw fi ginaaw suba xol li gën ci réew mi ñu and ndok pour inter réew mi té buñu ko wax Macky Sall la xamni bëw mo tak ay bagassam té bayyi li nek ci palais bi bañ ko yobalé té xamni mom palais bi jéxal na fi ak ñi xamanteni mom moy kim fi tek ñun nak duñu yam ci ay wax ndax kanday yi nga xamanteni dañ leena nangu seen sacc seen parrain ma ñu satti ma 15694 satian ma 23000 yo xamné ñaan ma amna ñeena ñuk indi waat wax ni 8600 nekkul ci fiche électorale dekk Touba Touba mom jël na garantie ni Macky Sall du ko gagner ak ki nga xam mom la andal bu candidat yépp défé non nak kon yakana avant ñu ag manam midi nan tagu ak Macky Sall ak Lissine kon nawa Touba département Mbacké nga xam mo ëpp population ci Sénégal nan xam ni képp ku jëlou say carte na nga jël say carte té tok dégluñu té xamni dañ ñu mobiliser wu ci kanmu askan wi pour seen bëgg bëgg ak lu ñor duñu yam nak ci wax ni dañu porte plainte comme ni ko waxé won conseil constitutionnel ak information bi ak ministre de l'intérieur ak DCE ak képp go xamanteni la lay nga ci mbir mi pour que manam ñu joxoñu li xamal lu ñu mom ndax satti gi nak day bëgg ëpp jaay doole gi day bëgg ëpp kon yeen askan wi li mo taxoon ñu nan woté waxtaan da xam 10 conséquences nal bi 1000 baxul lu ko neex lay def
sepp na ay kanda yo xamni ñu bari xamuñu leen bayyi kanda yi nga xamanteni ñoo liggéey pour askan bi pour que maam jëma fel ki nga xamanteni moy kanda continuation continue nak boko dey def bu yagg da ngay dey ndax li ngay doon na sa wërmal jeer ngeen jëf.